jërë ngeen jëf mbokk yi ci biir réew mi ak ci bitim réew di safoo seen YouTube Ngueye Ngueye Taggar TV tey ñu ñëwal leen ci benn xibaar boo xam ne tiis la ak naqar ci dëkk bi nga xam si moom mooy Njompi nekk ci commune bu Ngandiouf arrondissement bu Niakhène département bu Tivaouane fii ngeen jàkkaar lool moo di Njompi amoon tey jii ak lakk goo xamante ni si gu metti la dal ci ñaari kër moom ngeen jàkkaarloo noonu ci image yi ngeen gis soxna yi nekk noonu gis nga barigo yooyu ngeen di seen mooy barigo yi nga xamante si moo defoon lu mel ni ay ñebbe gerte gis ngeen foofu la lakk gi amee gis ngeen askan wi ñu ngi nekk noonu wax dëgg yàlla askan wu Njompi am taxawaay bu am solo bu matale ndax xam na ni fi nga xam si mooy commune bu Ngandiouf sapeur pompier bu Tivaouane ñoo fa war a intervenir ca gis ngeen ni sori na lool kon dëkkandoo dafa am solo ndax taxawaay bi nga xam si dëkkandoo yi am nañ ko rek muy Njompi ak li ko wër moo waral ni gis ngeen ñaari kër yooyu rek moom la lakk gi jotal laal nga xam ni yàq na fa lu baree bari lu jëm ci wàllum dund ak lu jëm ci wàllum matériel yàq na ko donte ci information yi ñu jotagun yëpp wax nañ ni amul benn bakkan boo xam ni rob na fa kon loolu sant yàlla la waaye ñuy gën a ñaaxaat rek askan wi ñu gën a veyewaat ci li nga xamante ni si mooy wax fi ni bérébu toggukaay yi ñuy wax ni rek na ci mag ñi di surveiller waat bu baax a baax di waxit autorités yi ñu taxaw ci bu baax a baax ndax lii dafa metti ndax nit ki amul lu dul dundam gis ngeen image noonu nit ki bu fekkee dundam la ñàkk rek kon ñi ngi lancer un appel muy autorités yi nga xam si ñoo nekk ci département bi waaye ñoo nekk ci commune bu Ngandiouf yëpp ñu taxawee ci taxawaay bu am solo di lancer aussi ñi nga xam ne si ñooy force de l'ordre yi yore suñu wàllum sécurité aussi ñu jéem fa dem def constat bi xam naa le maire de la commune de Ngandiouf taxawaay bu am solo bu mat bi ci war yëpp incha allah rabbi moom dina ko ci taxawee lépp fu mu ci war a dox ci wàllum autorité yi rek moom incha allah taxawaay bu am solo boobu dina ko fa taxawee kon mbokk yi lii mooy li nga xamante ni si moom lañ leen doon toppal te incha allah rabbi des na ko toppaat ci yeneen jotaay yi nga xam si moom moo di ñëw gën ci amaat information buñ ci amaat rek incha allah des na ñëwaat fii ci seen YouTube Ngueye Ngueye Taggar TV dikkalaat leen ci bu baax a baax gis nga soxna si moo nekk noonu gis nga di dajale matériel yi nga xam si moom la ñuy toggee gis nga yàlla bi lakk gi am na lu bëri lu mu fi raafal ki nekkoon ci kaddu gi rek di Babacar Sall directeur général bu Ngueye Ngueye Taggar TV di